mbokk yi nga sëñ Ahmadou Mbacké Tindo bi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare ñëpp di leen jox seen wàccuwaay bi leen yàlla jox di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen comme niñ leen ko waxee woon rek mu mel ne tey dañuy dalal kilifa goo xamante ne nii kenn du ko présenté ci kër sëñ Ahmadou Mbacké Tindo bi muy Baye Ahmadou Diankhar moom sëriñ Ahmadou Mbacké Tindo bi Baye Ahma nekk nit koo xamante ne nii ci kër sëñ Ahmadou Mbacké Tindo bi yaakaar naa képp koo xamante ne nii yaa ngi ci kër gi mën ko ñu war koo dalal tey ci ëttu kër sëriñ Ahmadou Mbacké Aliou ngir seq ak moom ak ay laaj ak i tontu Baye Ahma ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la yan kàddu ngay yëkkati nuyoo jëmale ko si waa kër sëriñ Ahmadou Mbacké Tindo bi yi nga xamante ne ñoom lay dégg. asalaamaaleykum yéen mbooloo mi yéen waa kër Ahmadou Mbacké Tindo bi góor ak jigéen mag ak ndaw man Ahmadou Diankhar taalib sëñ Ahmadou Mbacké Tindo bi maa leen di nuyu bëgg a waxtaan ak yéen loo xam ne lu jëm ci sëñ Ahmadou Mbacké Tindo bi la lu ci dëng nag maanaam waaye lu ci jub yàlla bëgg dana ma tax nag sama laax ci sëñ Ahmadou Mbacké Tindo bi moo war a mel dina jërëjëf Baye Ahmadou Diankhar si nuyoo bi am na solo trop macha allah comme ni nga ko waxee suñu première question bi ñuy laaj rek mooy kan mooy Baye Ahmadou Diankhar moom sëriñ Ahmadou Mbacké Tindo bi fan la gënee jamono ñan ñooy ay waajuram. Baye Ahmadou Diankhar man soxna suñu wax xaar loolu moom a jur ak Mor Dieng maa ngi gane adduna nay de sëriñ Cheikh Mbacké tudd ma tuddee ma sëriñ Ahmadou Mbacké Tindo. jërëjëf Baye Ahmadou Diankhar mu mel ne présentation bi am na solo lool comme ni mu ko waxee Baye Ahma ñu bëgg a xam rek ban année nga gën a jamono est-ce que loolu jàpp nga ko. waaw 1936 at mi sëñ Baara nelawee laa gane jamono ci tun dëkkee nay de sëñ Cheikh Mbacké tudd 1936 at mi sëñ Baara nelawee. jërëjëf Baye Ahmadou Diankhar mu mel ne loolu leer na 1936 la gën a jamono at mi nga xamante ni sëñ Baara si la nelaw moom Baye Ahmadou Diankhar Tindo di si la gën a jamono Baye Ahma ñu bëgg a dugg ak yow rek waxtaan wi jëmale ko si kër sëñ Ahmadou Mbacké Tindo di nga xamante ne nii moom lañ bokk waaye bala ñoo dugg si kër sëñ Ahmadou Mbacké Tindo di tey dañ lay laaj Baye Ahma boo doon dox si mbedd tey nit dab la ne la kan mooy Baye Ahmadou Diankhar lan nga koy tontu. dama koy tontu man Ahmadou Diankhar moom sëñ Ahmadou Mbacké Tindo bi képp koo xam ne kii xam na sëñ Ahmadou rek wala mu xam lu bokk ci Cheikh Moussa rek di nga am bu fi yàggee bu ma jotee ci woon su ma laajee ma ne ko man Ahmadou Dieng moom sëñ Ahmadou Mbacké rek kooku di ko yarante waaw. jërëjëf Baye Ahma ba tey kàddu gi leer na am na solo.